professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. Professeur vidéo tey bi nag ci bienfait lañ ñëw muy njariñ nag toujours chaque semaine dina am ci dara luñ ñëw waxtaane ko nga wax ñu loolu njariñ yi nga xam ne xam nga ko ci walla. tey dañuy ñëw ci maanaam sésame lañ bëgg a xam maanaam ay njariñam luñ ci mën a baax. waa njariñam yu bari na Pape ci wàllu wér-gu-yaram parce que dafa am ay éléments yoo xamante ni dafa riche en fer, en magnésium, riche en zinc, riche en calcium ak yu demee noonu. donc da ngay gis ni tamit kon day renforcer le système immunitaire doomu aadama bi. da ngay gis ne baax na ci problème des os nga xam ne dañu am problème yu yàq ak problème mu bëñ ak yooyu. baax na ci aussi problème yu muscles yi ak yooyu. day améliorer aussi la mémoire day tax nit ki xelam gën a neex. day defar cerveau bi aussi. day lutter contre yenn maladies xol yi maanaam baax na ci xol daal. baax na ci xol baax na aussi ci ñi nga xam ne dañoo amee cholestérol. wala day wàccee cholestérol moom it sésame bi baax na ci. donc kon day réduire tamit li ñuy wax l'inflammation maanaam ay métit yu. ko doomu aadama bi amee. daf koy réduire daf koy wàññi bu baax a baax mën na ko wàññi. day dem ba ci jigéen ñi nga xamante ne xëy na sax dañoo am problème mu am doom. fertilité. nga xam ne pour am doom da leen di jafe. sésame boobu day dem ba nga xam ne day baax ci ñoom. day dem ba nga xamante ni ñoom buñ koy utiliser rek yàlla mën na def ñu nekk nit ñu fertile nit ñoo xamante ni. doom mën na leen a yomb daal. donc day baax ci aussi ci wàllu yaram. li ci la peau. ci baax toreur donc njariñ yooyu yëpp sésame làmboo na ko Pape. macha allah bari na njariñ léegi bu ñu bëggoon xam nag moom njariñ yooyu koo xam ne bëgg nga nag mu bëgg nga cee profiter. waaw nan ngay war a utiliser sésame bi waaw utilisation yi ñaar moo am. peut-être xëy na mën na am sax yeneen mais bi ma bëgg expliquer rek mooy bi nga xam ne xëy na nit ñi maîtriser wuñ ko. xam nga sésame boo xoolee da genre kii la dafa naa olof est-ce que du olof moom la wax bës yi xaw ma. waaw genre pepp la. ni ñuy utiliser ay dugub ak. cere yooyu noonu lañ koy utiliser. mën nañ ko utiliser comme noonu mais beneen utilisation bi may wax bi nga xamante ne xëy na nit ñi moom duñ ci bàyyi xel. te ñun yooyu mooy tax ñuy wax. bu fekkee non seulement à part lekk bi yooyu baax na ci. mais bienfait yi tax ñuy wax mooy da ngay jël sésame bi ci moom nga raxas ko ba pare. nga baxal ndox sotti ci. infuser ko noonu. di boo paree di naan ndox mi. d'accord loolu la ñu wax. sésame bi ngay infuser. ngay infuser jël ndox mu tàng def ko ci directement. jël ndox mu tàng def ci. bàyyi ko ba mu sedd ngay naan ndox moom. xanaa xamoo loolu dafa bëri li muy faj comme ay gerte nii. yooyu gerte. sésame. fenugrec. dugub. yu façon yooyu ngay di ko def noonu di ko utiliser di ko naan li mu mën a faj dafa bari ci doomu aadama. di naan ndox mi rek ngay naan. macha allah loolu de duñ ko bàyyi xel. duñ ko bàyyi xel. waaw moom doom yi dafay nuroo comme ay beref. comme doomu xaal. comme kuy day sew. waaw day sew xaw a guddi nii. mais forme bi comme doomu xaal lay nuróol. kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggatoo. jërëjëf sëñ ba vidéo bii di ñëw nga xam ni. sésame bii nga doon nga wax njariñ yi. moom la ñuy waxtaanee ci vidéo rubrique économique bi. économiquement. su ci nit doon business nan la ci war a mën a duggee ak lan moo ko ci war a mën a fekk ci ay njariñ. incha allah merci jërëjëf.